c'est parce que jox na bis bi cër bi nga xamante ni moom la yellool waaye damay wax ne tey la tey ni gars yi di waxee tey la tey. tey la tey Omar. ndax su fekkee ne dañ ne waa Cubb famille ñooy sargal ki nga xamante ni moom mooy Cubb mu Sëriñ Fàllu Cubb mu Sëriñ Fàllu moomu ne dafay sargalaale ki nga xamante ni moom mooy le grand champion de tous les temps mooy ki nga xamante ni moom mooy Lion bu Raay tàccu leen ma loolu. kon yaakaar naa su ma ñëwee fekk fi ñoom sama xarit le grand manager mooy ki nga xamante ni moom mooy Medoune Ndiaye ñoom Diop ñoom Gassama sama gars yi ñoom ñëpp ñi ngeen yi toog kon damay wax ne bis bi niru na li nga xamante ni moom lañ ko tuddee yéen waa ginnaaw raay kenn du yéen parce que nag tey bu ñuy wax ki nga xamante ni moom mooy Ndo man nañoo wax ne il fait partie des plus jeunes lutteurs yi nga xamante ni ñoom nañ ñoo nekk ci département de Mbour waaye amul benn mbër boo xam ne nii mën nga koo tudd tey ci palmarès bu rafet en terme de mobilisation te commencé woo ci ki nga xamante ni moom mooy Lion bu Raay loolu su amee ginnaaw raay ñoo ko may ak njàmbaaram fullaam faydaam ak cër gi nga xamante ni moom la jox làmb ak manager bi nga xamante ni boolewul dara ak caaxaan kooku nag balaa ci buggee mi nga xam ne moo waral bis bi di ñëw ñi war a wax ci moom la ñuy wax ci moom dañuy daal di dugal ki nga xamante ni moom mooy champion boobule. damay wax ne kooku bi mu duggee ci làmb yàggul magam saa combe moo doon bëre mooy tey cumbekaayam di topp saa ñëwoon ñi ko dàq ko mu dem ndekete yow moo nar a nekk ki nga xamante ni moom mooy téye flambeau bi ci li nga xamante ni moom mooy làmb tey bëri na lu mat 5 combats ci combat nommé am ay victoire kenn ràññewu ko parce que làmb loo ci mën a def ci bëre simple mën nañ la bañ a ràññee nga am benn combat dóor kese ñi ràññee la ci ba nga xam ne dañuy foog ne tu as tout fait bëre simple amul kenn ku la mën a wax ne ne mos nañ ma boole combat nommé ak Ndo ma daan ko amul il a gagné tous ses combats bi muy ñëw ci bëre dóor dañ ne nañ ko nattu xale bi nañ ko teel a freiné balaa muy dem fenn ñu jox ko mbër mi nga xamante ni booba raafal na ay moromam ba mu jeex teg kenn mosu ko daan muy Robert Ndiaye numéro 2 mu bëreeg moom ci stade municipal duma ko ba ñëpp xam ne duma la ko mu doog koy jàpp daan ko loolu bu yemoon kese ci palmarès Ndo damay wax na doy na sëg waaye yemul foofu te du question mën a bëree bi du question bi am fulla ak fayda bëgg li muy def rek ci la yem déedéet dafa am lu mu koy booleel parce que ñun promoteurs yi dafa am lu ñu intéressé ci mbër gis nga boo amoon 120 victoire te du mobiliser amul ci yow soxla waaye su fekkee ne nag da nga nekk mbër moo xam ne da ngay daan boole ko di mobiliser damay wax ne promoteurs yi dañ lay njëkkalante te loolu moo daje ci ki nga xamante nii moom mooy Ndo boo ko waxee mu ne man samay palmarès sax aw ma defet parce que digganteem ak Gilles Moussali mooy xajam-xajam yu tuuti yoo xam ne ñii ne nañ daanu na ñii ne daanuwuñ waaye moom combat yi nga xam ne dafa daan amul benn boo xamante ni am na ci bu ñuy laam-laamee Robert Ndiaye moomu xam ne moom moo ko njëkk a daan moom Lion bu Raay moo njëkk a daan Robert Ndiaye maa leen tëggaat jox ko avance Robert dem ci gaal yi dem Espagne ñu ne kan lañ koy jox kuñ na Ndo ñu ne déedéet koo leen Ndo mu ne déedéet Balla 3 ne jox leen ma Ndo ñi jox ko Ndo ñu ne Balla 3 mii moom mooy freiné Ndo 90% dañoo joxoon ki nga xamante ni moom mooy favori ki nga xam ne mooy Balla 3 waaye bi arbitre ne fër génn seen diggante mu dàq ko dab ko duma ko daan ko tey moo waral tey ñi koy sargal bi nga xamante ni moo nekk nii tey damay wax ne kii yelloo na yóbbu ko ci stade municipal sargal ko kii yelloo na yóbbu ko fi nga xamante ni moom mooy stade Caroline Faye sargal ko kii yelloo na yóbbu ko
ci place yi nga xam ne moo gën a chic moo gën a son ci li département de Mbour sargal ko parce que dafa def jaloore boo xam ne nii amul kenn koo xam ne yaa ngi takk ngemb ci Mbour def nga ko suñ ne noo li sa xel di njëkk a daj avant kan mooy am victoire wala kan mooy am défaite la sa xel di njëkk a daj mooy lenn de xam naa ko pari de la mobilisation moom moo koy gagné loolu moom amul benn mbër boo xamante ni mu ngi koy xëccoo moom ci département de Mbour amul te yéen waa ginnaaw raay yi. waaye keroog itam ñoo ñëw ñoo joxe drapeau nga xamante ni moom mooy carrière de lutteur gis ngeen drapeau baa ngi ne Dunia Production le promoteur s'appelle Omar Diaw champion yu mag yooyu ñu koy encouragé bu baax may seen ci wetam ci nga xamante ni moom olof yi ndeysaan tey jaune la may ak bleu ndeysaan ñoom baga gars yi yëpp accompagné ko ndeysaan tous nag bu Nice
jërë ngeen jëf léegi ni ñu def mu yëkkati ñaari kàddu parce que damay wax toujours na leen loo xamante ni yaakaaroo woon na diñ ko am boo ko amee dañ ciy profité te tey kii man de doxkat laa waaye dox ci dëkk bi ba dajeeg moom fu mu toog ci public mosuma koy gis li muy def yëpp en toute discrétion la koy def. kooku bari boobu la ñuy woowe yaayam Bamba Gueye la ñuy woowe sa baay yaay yaay Serigne Saliou yaay Serigne lay taam yow mi dafa ñaaw ci mu Serigne Fallou Mbacké lu doon ñaaw kuy mën a mel sa yaay jooy sa yaay daal liggéey sa kër nooy muy bàjj la ñuy woowe sa yaay Bamba Gueye sa baay Serigne lay taam yaa de la Serigne Fallou Mbacké ndeyam coow li yow taalibe Serigne Saliou maa ngi nii lay taam lay woyal yaay awa buuru këram awa sa sa kër awa sa sa tànk awa sa yow tool awa bu maasee jëkkëram kooku mooy lay caam jubu borom buur jubu gay bu lay way dan lay way ci daara yi jubu bu lay way dan lay way di kaasa siyal jubu bu lay way dan lay way di dimbali njaboot bi ngay dimbali njaboot yow yaa ngi tere jàngkat yi jubu gay yaa góoru lay jaam akane la Serigne Saliou ci bëgg ni mu ne xëccoo wurus xam naa mu jël gaala mu doo bett Serigne yi caam su ma bëggee ni laay àndal mu ne xëccoo wurus xam naa mu jël gaala mu doo bett góoru lay jaam su may ñëwee ci yow laay àndal ana Juubu Gay Serigne yi caam yow laay waayal Serigne yi caam su ma bëggee ci yow laay àndal Jubu Gay daal yaa bëgg ngay jàng bu jeex ana bàyyi Serigne Saliou kon tey ma way Jubu Gay yaa bëgg yonent bi daal Jubu Gay bëgg seen saabu saabu ba mu jeex mais yaa ñu sagal amuñ ci jëf liñ ko mën a jox amuñ ci yéene loo xamante ni lañ nga xam ne moom la ñu bëggoon moom lañ ko mënee ñu ne nag yaakaar nañ ne ci bu mu Serigne Fallou mii ku ko jox lii xaw ma lan moo nekk ci biir waaye dina kontaan dama bëgg ngeen dajji ko yëkkati ko ci kaw ñëpp gis ko balaa muy yëkkati kàddu lan la ah ki borom Ngott ak Mbour la borom jamono Serigne Saliou Mbacké ah Serigne Saliou bi xuduy na Baye Sall bi dañuy dem xoolal Baye Sall ay xabar ma ñëw su ngeen ko joxoon ay milliards lii ngeen ko jox moo ko ko gënal sëñ bi kàddu ga waaw asalaamaaleykum maa ngi nuyu mbokk bu ñëpp di nuyu mbër sama xarit sama dëkkandoo di nuyu dëkkandoo ginnaaw raay yëpp mais maa ngi nuyu ñi nga xam ne itam def nañ ay déplacement jóge bu sori di sunu xaritu mbër yi assurance maa ngi lay nuyu di nuyu général yaa ngi ñi nga àndal maa ngi lay nuyu yéen ñëpp mbër kontaan naa si yéen ñun yéen rek lañ am te yéen la ñuy tiitaroo ndax yéen heure boo leen génne yéen a ngi génnee drapeau Mbour ngeen di génnee te ñoo ngi kontaan si yéen di leen ñaanal saa soo leen génnee yàlla na leen yàlla may ay ndam ma dellu itam di ñaan yàlla sunu borom wa taala li ne si dëkk bi yàlla na ko fi yàlla jële Omar nuyu naa leen yéen ñëpp Aliou nuyu naa leen ñëpp kontaan naa si yéen kenn ko ne nuyu naa sa tur sa sant mbër maa ngi koy ñaanal moom itam saa su ne ci bu famille bi itam maa ngi leen di nuyu Ndeye Khady ndax li ñu organisé lu rëy a rëy la
mais Omar yow itam yow mi orgi di sama xarit di sama doomu ndey tey kontaan naa yow itam di ñaan yàlla lii nga sumb yàlla na ko yàlla dolli kattan nga di ko def ay ati at daal nuyu naa ne yooyu ñëpp jërëjëf ndey xam ne nag wax dëgg yàlla li ñu def lu rëy la tey foog ma jàkkaarloo mu soog a dem. yaa bëgg sëriñ Fallu li la yàlla dogal